situation là bo xamné man ma nek ci bop am ay papier yépp nak comme tout le monde ñi ci sama ginnaw yépp ci man lañuy xey bu werdé liñu yobbu seen kër ci man lañ koy jëlé sama kër fi wala sama kër bari ndondal bi ci top moy ci walu wi may yëngu muy walu fajj médecine traditionnelle problème yi aduna bi sénégalais ci suñu bop yi lay dajé amna lo xamné ñi mu ñew taxaw ci micro diko wax té nit ñang koy dund ñoo ñu nak am lu leen metti ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo dem ba xamné man rangé wuuma ci benn autorité ki ma rangé wu moy ki xéxal ndaw ñi nga xamné dañoo am problème ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu noto leen ci ay mbir yu bari ñoo dem ba lolu xamné carrément jëm ji doy nañu ngir ñu jital ko ci suñu kanam buñ amé lu ñu nakari mu taxaw kaasal ñuko ñu néma waxal ñu kon man fi ma tok téguma fi sama bokk ndaw yi ñoma fi ték rawati na gox bama dëkk muy bari ndondol ak village de goni biñu wër l'imam amna ñu xamné ci ñom mënuñu ko mënuñu ko kon bu yalla dogalé tay ñu jital ma ci lolu top sama ginnam man ay milliers de personnes ñomay déglu ben deuxièmement limay yilif tay ci ay ño xamné may seen kilifa di seen sëriñ ño xamné ay daayira lañ ño xamné ci man lañuy liggé nombre la bo xamné xawma numu tollu té buma leen waxon né leen tay ji gël ni ngeen japp la ji diw ci walu politique wo leen ci tay ñu wuy ci ma ci mais lama intéressé moy ki ma doy tégal ma discours am tégal ma programme am mu doy ma té duma ko neub ndax wolof dañ ragal fi day xagne wolof moy le président Ousmane Sonko ma top ci ginnawam top ko xamne Sénégal moko ñor tay tay li mu wax bama bëgg ko top ci kawam ngi japp topé wumako dara nak ndax ma ngi sant bu baax awma benn jafé jafé topé wumako place topé wumako ministre topé wumako nek président topé wumako nek leneen xam nga lan moma intéressé sunu yaay yek sunu rak yek sunu frère yi jafé jafé yi ñu dund ak ñi nga xamne tay lu xew ci dëkk bi ku ko yek ñom la muy presse bi problème yi ñu dund ki mëna taxaw résoudre lool man ma ngi sa ginnaw ak sama mbolo té yoruma mbolo bu ndaw yoruma mbolo bu tuti kon ñun ci jamm lañuy woté képp ko xamné dox nga pour tek jamm ci réew mi ñu ko ci ranger wu sa ginnaw ak sama mbolo kon man defuma ko sama bop waye dañ ko def bañ ko défé ba paré nak dama ka dem def ko mouvement de ko cité bo xamanteni ni da fay taxaw ngir xéxal askan bi benen bi ci top laaj nga ma bu fekkone tay yalla dafa dogalon ma nek ministre wala ma nek président de la république xamna sa xeyna peut-être que bon yoy yep question bi moko laaje non rek waye taxu ñu tok fi liñu taxa tok fi moy lumay askan bi jam moy ni buñu bayé ben kan mo la bolé ak man nañ ko bayyi ci réew mi tay laaj ana say diplôme sénégal moy le seul pays bo xamné da ngay jang ba yor say diplôme dem ci ben société diko fa déposer ñu dina laaj kula bolé ak man so leen woné sa CV bo génné ñu rocc 3 duggal ko ci biir tej bralon mo fi xew wala nga yor xaaliss bu bari dem guerre pour ñu mën la jël comme employé muy ben point xam nga lolu buñu ko xexé ba dindi ko rek fexé ba ki jang ba am ay liyasam nga xamné il est capable de gérer tel poste à tel poste ñu jël ko xamné ki mo mérité wo fi ka fa mérité wul nga xamné donte ko nijaay mom mom société bi wala bayam moko mom wala frère moko mom ké diplôme yi ma am moko gëna mérité wo poste bi nañ jël poste bobu ñu jox ko ko té ñu bayyi yaama gëna jégé dañ la bolé ak man sa bay sama xarit la sa nit affaire de sang mo wara joggé ci réew mi am réew mu nda dox ñuy xol dérèt bo démé en Chine kenn ku ci nek li sa bay doon liggéey so maggé mom ngay liggéey par force mais rew mo xamne kula bolé ak man ñaata étudiant ño fi nek yor ay diplôme nga gis len ci kaw mur bo xamne safo ya ñu taxaw amuñu sax moyen def safo yu bax ay banque lañuy bënné mur bi yek ci kaw ñu jox len ab tourel ñuy jéma rax buñu waccé ñu jox len 3000 wala 4000 té pourtant bo len dabonté président de la république opulen ay diplôme ñaata jeune tay ñoy nek ci mbedd mi gaddu ay pièce yo xamne bo dajalé bolé lamu yor lepp nga jaay ko matul 25000 francs mu war ci adundal baye yaay nangam ak sangam yor ko di ambulance ci mbedd mi day yam do jaay suba bu ngone amana sax bu duggé ci kër
bu bëggé naan sax day jënd fukki dërëm ndox té pourtant bi ay diplôme am yo xamné ay poste yo xamné su fekkone tek nañu réew mi ci yoon jaarale ko fa tay mu doon ay examen yo xamné dañ koy def wala ay concours jaarale ko amul quota amul guerre amul affaire de sang affaire de nangam est ce kon koko dina chômé bay taxawalu kon du am benen bi ci top nañu bayyi wat 3ème point bi Seigne Khadim il est le ministre de la jeunesse wala Seigne Khadim yaay deg il est la mère de tel ministre yaay deg ma xol ben poste bo xamné poste bi dafa worna guenné 500 000 francs par mois poste bi 10 personnes ñoko wara gérer yaay deg 10 personnes wara gérer poste bi mais poste bi lay guenné 500 000 par wèr ma xol sama ben jarbat wala sama xaritu dom sama domu xarit ma indi ko fa jox ko poste bi mu géré à la place de 10 personnes ñu jox ko kenn nit amna fi bu wér dé 500 000 yi mo wona génné nga xamné ko warna partager à 10 personnes yo xamné ay sénégalais lañu dañu jang ba yor sen diplôme ñu war leen ko sédélé duñu ko def 500 000 bobu dañ koy jox bénn personne bo xamné bu leen djégé la su wér dé ñu jox ko 200 000 300 000 ñom ñoko jëlat lékat ko ci sen biir ka warona ñew géré ci fofu non tok ci poste bo liggéey 300 000 yoyé qui amna ci 50 000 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 50 000 50 000 yoy tay kenn ku nek bu ñibé sa kër fa 50 000 mënu la fété fenn mais pourtant ka lek ba geex yor ay milliards am di wari 4 4 am nga xamné mom mo warna recruter 10 personnes mom moy xol ben frère de sang wala ko xamné amila ci wala kenen xolul diplôme xolul dara tek ko ci poste ba bu 500 000 génné mu génné 200 000 150 000 jox ko mom mi yor ay milliards mo jëlat 350 dolé koko ba paré bu rombé badolo ci mbéddi badolo bi ci mbéddi bi yéga ay véram climatiser auto mom sédd guuy badolo bi taxaw ci talé bi nan yi di xaar ñaga ñay bo jëlé tay ku melni tay Ahmed Khalifa Niass barki dem gis na ben vidéo bu mu defon ak Ablaye Wade tek na fekk mon da wéso and ak ñi dem and ak ñi tay bu suba nga bëgg and ak ñeneen yow da nga bëgg yor jikko ñankata ñeex mu paré nga ne mëna and ak mom bu ñeexu ma fi paré nga ne mëna and ak mom suppu kanja bi paré nga ne mëna and ak mom doma da bi paré nga ne mëna and ak mom yaase bi paré nga ne mëna and ak mom yow yaay kan te nga ne yow nitu diiné nga sa yow and ak bour bu la toroxalé bo gisatul bour bobu nga jëm fenen